tas wala ñu nekk ci yenn détails yoo xam ne jaru ko yenn futilité lii bés bu jeexee man defatuma politique je vais plus sama compte TikTok dama koy tëj parce que les gens ils ont d'autres chats à fouetter mënoo porter combat bi ba egsi fii nii ba pare nga continuer nit ki nga doon xeexal mu jël réew mi nga continuer di nekk ci TikTok bi man ñaanuma ko yàlla man je suis pas un activiste man kenn fayuma damay xeexal sama réew te tant que maa ngi koy mën dinaa ko def gisuma nit bu ma koy teree def foofu la combat bi ba may toog fii di jël sama téléphone di poster Ousmane Sonko di ko xeexal xawma kenn ci yéen te ñun ñëpp dañoo am famille am mbokk am fu ñu bokk képp ku dugg ci combat bi xamal ne sa mbokk jege ne la bàyyi lii ndax lii at lii di nga ko ci ñàkk lii at lii dinañ la ko ci def ñu ne la gisoo Ousmane Sonko moom lu muy daj Ousmane Sonko rek man Elisa dama naan duma mës a gën a gore parce que sama kàddu rek tax na Ousmane Sonko man sama kàddu lay wax man waxuma keneen man sama kàddu tax na Ousmane Sonko tey mu ngi ci kaso bi parce que man maa ko topp ne ko gëm naa la bëgg naa la te dinaa la xeexal te dinaa porter sa projet te fépp foo mënti nekk te munoo fa nekk tamit dinaa fa yóbbu say wax moo tax tey ji Ousmane Sonko amoon daraja am capacité taxaw di jàmmaarloo nguur parce que jàpp ne benn Elisa mu ngi ci ginnaawam ak yeneen Elisa looloo tax kon nañu xamaat bu baax lan moo ñu tax a dugal ci projet bi tant que tooguñu def benn rétrospective xam bu baax lan moo ñu dugal ci combat bi ak lan moo tax ñuy topp Seydina Ousmane Sonko on rêve de changement ou on ne le rêve pas parce que des fois bu ñu toogee man déggoo li ma la benn jour dama toog ma koy wax ma koy expliquer des fois arrêtez de prendre les choses à cœur patriotes yi nit bu taalee live am ne génn leen xeex amaana na waxu ko sax pour patriote bi di génn di xeex su ko waxee parce que am na benn sénégalais lambda boo xam ne mu ngi toog di déglu live bi kooku lay waxal parce que kooku tey ji Sénégal bu baaxee du Pastef kese moo siy jëriñu déedéet ñëpp a ciy jëriñu du Ousmane Sonko kese siy jëriñu déedéet ñëpp a ciy jëriñu du Elisa moo ciy jëriñu déedéet ñëpp a ciy jëriñu kon bu ñu toogee di jéem a teg suñu live bi mënuñu citer patriotes yi moo tax ñu naan génn leen xeex mais bu ñu ne génn leen xeex on parle à ces Sénégalais les Sénégalais épris d'injustice ces Sénégalais là di gis Sénégalais bi xam ne bu añee du reer bu reeree du ndékki Sénégalais bi xam ne doomam boom nañ ko wala doomam tëj nañ ko kasaw injustement ces Sénégalais là la ñuy woo Sénégalais bi xam ne ceeb bi daa cher si moom dëwlin bi cher si moom intellectuel bi xam ne daa jàng ba yëy ay këyitam diplôme am serviru ko c'est ces Sénégalais là yooyu la ñuy wax mais nan nga mënee nekk nit ba pare nekk patriote wala nekk ko patriote ñu ne la génnal xeex nga ciy gis sa bopp te nga xam ne yow yaa ngi génn xeex mais ñun dafa am foo xam ne combat bi daf ñu fa yóbbu woon bu leen ko fàtte ñun on s'est battu ñun dañoo naw ci biir TikTok bi naw ñu Sénégal Pastef boo ko daan dégg maanaam jàmmarloo ñun dañoo xeexat Macky Sall ba egsi fu ñu egsi ñun lépp lu ñu am ci Macky Sall jàmmarloo moo ñu ko may da ngeen mës a gis Macky Sall Ousmane Sonko wax na ko
Macky Sall il est pas pacifique. Macky Sall dafa recours yu mënte am ci àdduna bi demal fu la neex il respecte pas la loi. Macky Sall xamul négocier. Macky Sall gatsa la xam. Parce que on peut pas être ñu ngi ci dëkk droit. On doit respecter le droit de chaque personne. Dara am nga jël nit ki rajee ko mu jaar fu mu war a jaar avec ses avocats. Juge tranché ne carrément cette personne là dañ ko war a dugalaat ci liste bi. Ñu dem plusieurs fois au niveau de la DGE pour dem jëli ji suñu fiche de parrainage. Ñu ñuy gololo quoi. Après vous nous dites waaw yéen a nekk Europe da ngeen di wax génn leen. Mais vous ne comprenez même pas le sens de notre de ce qu'on lance en fait. Li ñuy wax nii am na ay sénégalais yi nekk Sénégal. Merci Moussa di ko wax génn leen xeex. Mais xeex ça veut dire plusieurs façons. Xeex ça veut dire plusieurs façons. Tchad bu Y'en a marre sax wax na ko. Ça fait combien de temps génn ñu marche manifester. Loolu ci xeex la bokk. Xeex façon bu nekk la stratégie bu nekk la. Mais pourquoi être autant frustré? Lu tax ngeen bëgg andi ay faux débat. Diw moo ne ma génnal xeex diw moo ne ma. Mais yow buñ ne génnal xeex boo sentirul xeex doo toog. Est-ce que dañ lay fekk fi nga nekk di la dóor ne la génnal xeex? L'essentiel kii di wax génnal xeex moom mu ngi toog nee na génnal xeex yow yaa ngi koy déglu soo sentiree génn xeex yow di nga génn xeex soo sentiru génn xeex dangay toog. Mais ne nous voilons pas la face. Arrêtez maintenant de sortir de nous dire écoutez la partie. On écoute la partie. Mais partie bi dafa des nañu waxante dëgg. Nit ji ils ont pas vraiment pris les rênes. Ñun ñëpp on était motivés. Dañ daan motivé wu parce que Ousmane Sonko savait les bons mots à employer pour ñu koy dégg. Ku jàngul sax boo déggee Ousmane Sonko dalay jox xolal fugg. Dalay jox ñàmbarte pour nga génn. Boo ñaxtuwul sax di nga génn manifester. Mais xool leen Ousmane Sonko depuis bañ ko tëjee kaso. Ñun xamuñu ci lu mu nekk à part ses avocats wala nit yi nekk ci parti di tweeter du matin midi soir. On en a marre des tweets. On en a marre des tweets. Vous avez des panels. Faites-nous des vidéos. Waxtaan leen comme Ngagne Demba Touré nu muy waxtaanee di mobiliser la masse génn leen accompagner leen mandataire bi accompagner leen ko DGE. Mais y a de ces choses yoo xam ne waruñu toog sax di ko xaar ñu koy wax. Parce que yéen ñëpp vous savez très bien ceux qui ont porté le combat du début jusqu'à maintenant. Vous savez très bien notre force de frappe mooy lan mooy jàmmaarloo ak Macky Sall. Parce que Macky Sall il veut nous faire tourner en rond. Après Mame Mbaye Niang ça va être quoi? Mais décembre le parrainage di jeex. Décembre la ñu war a clôturer parrainage. Certes, il y a les Guy Marius Sagna et consorts, mais li yoon moo ñu ko may Ousmane Sonko dafa war a bokk. Lan moo war a mën a tere Ousmane Sonko mu bañ a bokk? Amul benn loi bu ko condamné. Kon on va laisser les choses faire parce que lan lu ñuy wax ñu naan ñu waaw Macky Sall lu mu bëgg mooy taal réew mi. Macky Sall boo leen ko toppee day taal réew mi comment dire jël pouvoir bi ne mais yéen xam ngeen ne Macky Sall maaleykum salaam laal Macky Sall yéen xamoo leen Macky Sall ngeen xeex ñàkk xeex Macky Sall lu mu bëgg def da koy def. Alors vaut mieux se battre pour obtenir ce qu'on veut parce que loolu la ñu xam. Léegi dañ ñoo waxoon nañu pacifique
nañu topp yoon on a pris on a pris le chemin légal mais respecté wuñ ñu sax juge bi lum ñu accordel mais pour lan léegi dañuy toogaat di xaar Macky Sall di décider dem cour de cassation naan dafay juger Mame Mbaye Niang at dañuy juger Mame Mbaye Niang at Ousmane Sonko yéen mës ngeen gis Macky Sall laa la wax mu juger jox dëgg Pastef merci la Lyon mës ngeen gis Macky Sall at ay juge mi at ay magistrat wa mi ñu mës a jox Ousmane Sonko dëgg ñun dañoo am chance juge bene dafa partial dëgg moo tax mais la majeure partie juge yi nekk Dakar ñoom ñëpp c'est des corrompus seen robe yi lañ ko war a simmi nan leen waxante dëgg et ils sont toujours dans la manipulation ñun on n'avait pas besoin de menacer aucun juge ñun on avait besoin de menacer aucun juge on connaît la loi lu mu bon jàng nañu te Ousmane Sonko il est entouré que des avocats yoo xam ne waaye yow mooy loolu gis ngeen pool d'avocats wu Ousmane Sonko mais faut arrêter léegi lan mooy solution bi dañuy toog di déglu Macky Sall mu ñuy pamte wala dañuy jël suñuy responsabilité man nee naa leen lu leen neex def man duma ne kenn génnal xeex ku nekk xam nga la war nga war ko mën a def ku nekk xam nga lan moo ñu suñu combat nan lañ ko mënee ba egsi fu ñu egsi mais une chose est sûre bu leen mës a fàtte ne parce que maa ngi dégg docteur Abdourahmane nu mu tudd Diouf Mohamed Pape Djibril Fall ils ont tenu des conférences de presse pour nous expliquer que waaw ñun am nañu nombre de députés pour parrainer et que ñoom nañ leen bàyyi mais xam nga lan lañ leen war a wax gis nga fii nit bu nekk dangaa war a xeex ba amal sa bopp Pape Djibril Fall tous ces opposants là ils n'ont qu'à nañu ñam terrain bi lan moo leen tere ñu dugg ci terrain bi dem taset askan bi Ousmane Sonko day bale ba mu nice ngeen di ñëw di jël gis nga luñ leen di wax du dëgg Ousmane Sonko, il a carrément dit il faut se faire, il veut un parrainage citoyen. Parrainage citoyen, moi, yow mi citoyen bi bés boo parrainé Ousmane Sonko soxlawul mu ñëpp xam nañ ne matal na député mais bu leen fàtte ne on a cinq candidats plus Ousmane Sonko muy 6 te am na yeneen candidats yoo xam ne duñ leen ko waxagum c'est une stratégie. Parce qu'avec Macky Sall, il faut s'attendre à tout. Quand on coupe la tête du serpent, du bras, tanki, wala loxoy nga ci bayyi. Légui Pastef, ils avaient pensé, boudé dag nañu bop Ousmane Sonko, du tanki, ñom Guy Marius Sagna affaire yoy lañuy bayyi. Motax y a des comment dire, des hommes de terrain yoo xam ne révélé wuñu seen tur mais ci turu Pastef la ñuy demee incha ci beneen coalition mais loolu ngeen war a comprendre dama leen bëgg wax ne parce que il faut mu leer si yenn sénégalais yi comprendre parrainage dama déglu docteur Abdourahmane Diouf mu ne ñun yéen sénégalais bés boo leen jëlee seen carte ngeen jenc ko pour parrainer Ousmane Sonko imaginons te Ousmane Sonko matal parrainage dañuy jël parrainage yooyu ñu sànni ko ci mbalit bi day fen parrainage boobu kon nañ ko sànni ci mbalit bi day fen Ousmane Sonko veut 1 million de parrainage
parrainage citoyen la soxla wax na leen ko. Il veut pas de député, il veut la parrainage citoyen. Ousmane Sonko bés bu amee parrainage citoyen xam leen ne candidature am si lay gën a taxawee Macky Sall dootu ko mënalati dara parce que ça veut dire askan bi pare nañ pour ànd ak moom. Et vous ñoom opposition boobu faux opposition boobu xam nañ ne sans Ousmane Sonko des élections ne peut pas se passer au Sénégal parce que ñoom lan la ñoom musuñu xeex léegi la ñu war a mën a génn dinaa nañu parrainage bi waruñu ko boole ci élection bi quand Ousmane Sonko se battait aux côtés de la population pour que ñu éliminer parrainage kenn musu ko fi def Macky Sall moo ko fi andi yii yëpp moo ko fi andi pour sàcc pour néewal doole. léegi tey ji Ousmane Sonko bale ba pare yéen ngeen toog ne vous êtes des républicains vous êtes pacifiques doo leen xeex doo leen génn doo leen wax léegi ngeen foog ne jàpp bi Macky Sall jàpp Ousmane Sonko la voie est libre da ngeen di nax seen bopp. allez goûter le terrain dugg leen ci terrain bi ngeen dem kër sénégalais dem laaj leen parrainage di ngeen xam. yéen di ngeen xam ne ñun loo leen ñu lebal dañ leen koy fay ba wis leen ko. Vous avez pensé que les Sénégalais c'est des bêtes ou quoi? dem leen dugg leen ci kër yi ñeme leen ko Pape Djibril Fall Abdourahmane Fall Barthélémy Diaz képp koo xam ne opposant nga et que tu te dis opposant soi-disant te gëmoo ko ñoom ñëpp ils travaillent pour l'État. Macky Sall la ñuy liggéeyal jàpp leen ne seen xel merci As jàpp leen ne seen xel ne Macky Sall nu mu def législatif lu mu def local noonu la war lay defaat présidentiel. Amadou Ba ngeen gis mais derrière Amadou Ba y a plusieurs candidats yoo xam ne ils sont de APR fexe leen ba xam nag li ngeen di def. fexe leen bu leen fàtte ne Amadou Ba il est sorti récemment qu'est-ce qu'il a dit que moom su toogee day mel ni Macky Sall moo fi toog ba léegi parce que il va continuer le même emplacement le même régime que Macky Sall kon jëlee fi Amadou Ba dafa mel ni dugal Amadou Ba dafay mel ni jëlee woo fi Macky Sall parce que il travaille à la continuité de Macky Sall la wax na ko pour rassurer les militants de APR mais wax na ko pour nit ñi doon bëgg Macky Sall toogaat mais nañ leen yeewu gis nga dañoo toll ci jamono boo xam ne léegi gatsa bi du doon ay dóorante ay kurpañ mais nañ ñu fekk suñu kër yi. li Ousmane Sonko def li Pastef def dugg ci askan bi wax ak ñoom ba convaincre lañ ñoom nañu def loolu lan moo tax ñoom amuñu programme pourquoi diaboliser tout le temps Pastef ñoom bu ñu duggee ci kër gi war a wax duñu teg seen programme vous ne faites pas de la politique de votre politique wax leen ñu seeni programme mais vous êtes là à diaboliser à dire ouais dañoo jàngal ay saaga dañoo jàngal fen dañoo jàng tontonte mais oui ba boo leen deful loo leen warul def dañuy tontonte ak yéen ay xale ndaw ñoo musul def politique ku ma xool xam ne j'ai jamais fait de la politique te boo leen ñu tegee débat d'idées xoolal ñu waas leen ba wàcce leen mais un Pape Djibril Fall moom ku ko yee ci xaaju guddi ne ko yow dinañ la dénk réew mi est-ce que Pape Djibril Fall moom dina ko gëm non je ne pense pas parce que nañu waxante dëgg gis nga nit boo parewoo Pape Djibril Fall moo yor benn accent boo xam ne man Pape Djibril Fall il m'inspire même pas confiance
Pape Djibril Fall dafa doon benn hypocrite doon benn naafiq benn kanamam gi danga koy xool rek xam ne kii il est faux Pape Djibril Fall ala serviteur yi yëpp bàyyi nañ ko parce que dama xam ne dañoo dugg ba ci biir xam ne kii du waaja moo tax Pape Djibril Fall il a pas fait long feu et pourtant c'était un homme que j'appréciais man Pape Djibril Fall je l'ai apprécié je l'ai soutenu je l'ai regardé Pape Djibril Fall man bokk naa si premier jour ba mu génnee ne di def discours am pour doon député ma koy encourager parce que je voulais qu'il devienne député mais j'ai été déçu parce que pour man Pape Djibril Fall dina ñëw un intellectuel koo xam ne yàlla may na la chance lu mu bon sax xam-xam bu dee sax rëyul am na fu mu toll niveau bi il est haut ndax jàng nga mais non bu leen gis nit mu toog ci plateau de télé di chronique rek nga foog ne jàngam sori na de wala xam-xamam non si genre yi nga koy xamee Pape Djibril Fall moom moo wane jikkoom sénégalais avant ñun ñu koy découvrir parce que moi je pensais que Pape Djibril Fall il pouvait venir faire de la politique sans pour autant se victimiser et diaboliser un opposant comme Ousmane Sonko parce que dañ ko xalil yoon bi ñun patriotes yi ñoo ko xalil yoon bi dañ ko mës a pousse on l'a supporté Pape Djibril Fall mais il est toujours dans la manipulation weesuwul amoo dara looy def lu dul génn conférence de presse di naan matal ñi matal nañu bàyyi ñeneen ñi ñu dem askan bi parrainé leen yow Pape Djibril Fall xam nga ne doo matal doo am bay matal ndax yow dañ laa jox la chance dugal la nga doon député di xaar sax lu mu bon nga nekkal fi askan bi liggéeyal askan bi defoo ko ñun dëgg la de on fait partie de Pastef mais xam nga lan mooy suñu point fort ñun ndawu Pastef yi ñun ku liggéey at ku gore at ku fi nekkal askan bi dañ lay def chapeau dañ lay tàcc ñun suñu ñun loolu mooy suñu problème moo tax on est tout le temps déçu dañuy jël nit aj la yëkkati la jox la doole ba pare nga ñëw gor suñu tànk Barthélémy Dias xool leen patriote di as merci Barthélémy Dias ñun ñoo ko def dara ñun patriote yi parce que suñu ñun soxoruñu ñun bu ñuy àndat yow dañuy àndat yow yàqin tas à Seydina Ousmane Sonko koo xam ne danaan toog di lappari Ousmane Sonko moo ko doon wax dëgëral sinon fii dañ lay lekk ñu porter combat bi battre campagne pour yéen tey jii ngeen trahir waaye tey ngeen koy xam si parrainage bi duggu leen balaa ngeen di xam ne sénégalais bàyyi nañ leen rek ngeen dugg dem leen ngeen uti parrainage comment ça se fait depuis bañ leen joxe seen fiche de parrainage mu ngi mel ni Sénégal dara xewu fa on ne vous voit même pas sur le terrain vous ne passez même pas chez les gens parce que ñeme woo leen parce que xam ngeen li ngeen liggéey xam ngeen li ngeen def gis nga ñun on n'est pas des fous de génération bi gàcce ngaalaama cette nouvelle génération là que muy góor que muy jigéen gàcce ngaalaama on n'a pas besoin de faire de l'école politique on n'a pas besoin de faire de la politique pour comprendre les enjeux wala xam lu ñu leen di wax wala xam nu ñuy waxee suñu yaay ak suñu papa yi que yéen ay naxkat ngeen depuis 1900 des années 60 de Senghor Abdou Diouf Abdoulaye Wade yéenay nekk les mêmes personnes c'est vous qui vous échangez le pouvoir wax leen ma rek kañ lañu génn ci PS ak PDS pouvoir bi dafa mës a nekk entre PS PDS APR ça n'existe pas taxaw Sénégal ça n'existe pas
c'est des noms que vous avez créés pour bluffer les Sénégalais mais musul tas yéen la seen biir